chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. mbokki Sénégal yéen ñi nga xam ne da ngeen yittewoo lépp lu jëm ci ay dàll en cuir wala boog ngeen yittewoo ay fauteuil yoo nga xam ni ci cuir lañ koy defaree wërale ko cuir pur et dur gaawal gaaw seeti waa kër Serigne Massamba Diop Niang et frère ñoo ngi fa ci Dakar Médina marché Tilène rue 31 angle 20 boo demee lépp loo nga xam ni moom la soxla ci dàll dinañ la ko defaral ci ay dàll yu bees tàq taaru lool yu neex a doxee lool wala boog ay fauteuil canapé en cuir taaru lool te jekk lool demal seeti waa kër Serigne Massamba Diop boo fa demee sa aajo faju di nga fa fekk Niang et frère dinañ la dalal ba noppi jaay la ay dàll yu taaru lool dàll yoo nga xam ne ci der lañ koy liggéeyee wala boog ay fauteuil ngir nga taalal sa salon ngir jokkoog Niang et frère wooteel ci compte 76 515 71 62 wala nga woote ci 77 270 13 13 waa kër Serigne Massamba Diop Niang et frère Dakar Médina marché Tilène rue 31 angle 20 wala boog nga toog sa kër woo leen def say commande ci 76 515 71 62 wala 77 270 13 13. bi subhanahu wa taala di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi xam-xam bu am njëriñ ngir la moo xam ne mënta ñàkk ci ab jullit jox ko yitte ndax mooy kerkeraat bi nga xam ne ci la mën a amee texeeg àdduna ak àllaaxira. Imaam Shafi moo doon wax ne soo bëggee àdduna na nga wuti xam-xam soo bëggee àllaaxira na nga wuti xam-xam boo bëggee àdduna ak àllaaxira wutil xam-xam. ci la ñuy tabax àdduna waaye ci la ñuy tabax àllaaxira. suñu borom te su ko làmbut indi wut nit ñi jamono ngir ñuy làmbut moo tax wuti xam-xam di farata ci képp koo xam ne ab jullit nga. sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu nos na ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne sàkk ko moom xam-xam farata la ju ñu matale ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. daan ci soññee lool daj ci lu ne ngir bëgg nit ñi xam lu ne daj na ko ngir bëgg nit ñi xam ndax ci seenu xam ci la ñuy xàmmee ba mën a doon liñ doon. daana wax mbooloo yi ne leen yéen ñëpp na ngeen bëgg xam-xam xam-xam na ngeen ko bëgg te bëgg ko ngir yàlla te ngeen xam ne ci xam-xam ci la sunu borom di taxawal diine fu xam-xam nekkul diine du fa nekk. mu soñ ñëpp fekk jamono nit ñi séddalikoo ci ay kuréel ñi jàpp ne nit xam-xam lañ ñeneen ñi jàpp nit leneen mu ne déedéet yéen ñëpp dañ leen wuti xam-xam. woote bi mu woote ku ci nekk wax ne xam-xam du sama mbir amu ci ñëpp la bëgg ñu def ko xam. ndax fii ci àdduna dara mun a fee dox te sukkandikul ci xam la nit ki di xame boroomam te ci xam boroomam ci lay xame boppam te bu xamee boppam ci lay mën a def ay warteefam. bu dul loolu nit kuy làmbatalu kuy tañaxo la tañaxo nag yóbbu nit kenn fenn. Imaam Ali nee na nit ñi ñetti xeet lañ boroom xam-xam boo xam ne daa xam ngir yàlla nekk nitu yàlla kooku mooy ki tax ñuy wax ak dongo buy jàng bëgg àgg foofa mi ngi ci yoon wa te su wàccu dana mucc. ak nag mbogo mbogo nee na ku amul xam-xam nekkoo ci yoon am xam-xam ci mbogo mbogo ñu nga bokk ñi nga xam ne lu sab ñu topp la ngelaw wu réer ñu ànd ak ngelaw te loolu mbokk yi lu neex a gis la wootekat yu bari yi woote ay caaxaan yi woote loo xam ne lépp xam nañ ay neen la te ñu ngi am ay mbooloo leen topp di rey seen bakkan di jaay seen àllaaxiraat seen adduna ngir jariñ kenn koo xam ne mbirum adduna lay doxal te dara tegu ci diine te ñu di teg bët suñuy njaboot rek ñoo ngi nekk. kon war nañu ne nit ñi war nañoo xam ndax ñu mën a xàmmee woote yi. am na xakim bu waxoon lu am solo nee na nit buñ ko bàyyee yaruñ ko jàngaluñ ko moo ko wéradi naanul garab demul ci ab fajkat ñoo yam fay mujj du baax. kon doomu aadama dañ koy jàngal yar ko ngir moom mën a xam ba lëj-lëj yi bu amee moo xam fu muy teg tànkam. ñu ne ñëpp xam nañ ne lëj-lëj bari waxtu wu nañu dégg ay woote dégg coow yoo xam ne mbooloo ma ci àdd ñëpp fañ dëgmal buñ ko dëpput wala yaa subillahi bañ jëm du baax du fii ci àdduna du alaxira. bi ci des ñu bàyyi xel ne suñu borom bi muy wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jox ndigal di ko jox risaala gi baatub jàngal la ko njëkk a wax. loolu nag ab junj bu rëy di tegtal buy wane ne diine ji diine xam la du diine lamb ñi ci nekk dañoo war a yitte woo xam ndax ñu mën a taxaw ci leen yàlla sant. sëriñ bu mag wi radiyallahu anhu woote bii mu woote diine jooju la ñu di ko yeesal kon mënta ñàkk yitte woo xam-xam ko ci gën a ñor moom la ci jiital
wax na ci ay waxam ne yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xamlu bala ngeen a jëfe ndax jëf ju teguwul ci xam yàlla muy soxla suñu borom bëggul ku koy làmbut bañ ko làmbutu moo tax mu yebal ay yonent jox leen i téere yonent yi sax duñ làmbut jaaral fii lañu yàlla fastaqim kama umirta lañu waxoon yonent yàlla Muhammad alayhi salaam nit day xam fi muy teg tànkam su bëggee jëriñoo waaye di féetal rek topp sa bànneex léeg-léeg say yëg-yëg di la wommat nga jàpp ne yaa ngi ci dara nekku ci dara loolu mbokk yi nax sa bopp la nit du nax boppam kon nañ fexe xam Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na yàlla sàmm ko dëgëral ko dégg ngeen waxam ji mujjee wax na ñëpp jàngi loolu ndigalu Sëriñ Tuubaa la mbokk yi Sëriñ Tuubaa ko dégle woon te ci diine l'islam jii la ko jëlee yàlla sant ko yonent bi alayhi salaam mu jot ñu dugg suñu kilifa yi it taxaw ci taxawaay yu rëy Cheikh Mouhamadou Mourtada radiyallahu anhu li mu liggéey ci xam-xam bàyyi ko fi tey mu nekk njabootam di ko sàmm bëgg na nit ñi xam kon lay jeex na ku bëgg a xam mën ngaa xam ku am njaboot goo xam ne taxawoo ci ñoom bañ xam boo ëllëgee da nga ko lay sa borom loolu mbokk yi nañ ko xam suñu kanam te it xam nañ ne yii dox nii ñu gis mbooloo ñu dëgmal lu bon di xëcc nit ñi ñuy dem ku ci sàggan tegoo sa njaboot ci lu leer sa teew mbaa sa wuute dañ leen këf te su boobaa nag mënu ko la yàlla suñu borom comme jox njaboot sàmm loola qu anfusakum wa ahlikum naar la ñu waxoon kenn mënta la yàlla soo liggéey njaboot gi nii lañ ñii yàlla même la ko jox xam na ne mën nga ko ci sa bopp wala am na loxo yoo xam ne bokk ci tege ñu sàmm la bu yàggoo nit am na ko waxoon ne sa xam-xam mooy sa capital waaye sa noon mooy sa réer nit bu réeree nga xam ne noonu bu gën a rëy moo ne ci kanam ndax réer googu mën na ko dugal ci lu ne ba mu ñàkk bakkanam ñàkk alalam ñàkk diineem te boo lëgee yàlla mu gën yàlla ci yàlla musal ñu xër kon ci sàmmloo jox fexe ba gon yi bëgg xam-xam di leen ci soññ di leen ci jaajëfal ku ci am ab cër ñu fonk la bokk na ci suñuy njuumte ñun nit di sonn ci xam-xam di góorgóorlu lool di ci am ndam doo ko teg fenn bu nit góorgóorlu am tuuti alal nga yëkkati ko loolu mbokk yi xeex xam-xam te képp ku xeex xam-xam da nga dajeeg moom fii lor ji bala ngaa faatu mbaa boo dee moom boo liggéey sa borom doo am loo ko yàlla yàlla na yàlla boole dimbali alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin mawlana muhammadin wa alihi ajmain wa baadu fa inna lafza iqra alladi huwa awalu xitaabin min almawla subhanahu li nabiyihi muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la dalilun waadix naatiq bima lil ilmi min ahamiyatin baaligatin fi lislaami diinillahi alxanifi alxaatim wa huwa al-ilmu kadhalika al-matlabu al-awwal fi da'wati al-'abdi al-khadimi at-tajdidiyya hadhihi qala radiyallahu anhu ya ayyuha ash-shubbanu in khiftum khajal faqaddimu ta'alluman 'ala 'amal wa 'alayhi falyahris al-jami' 'ala al-'ilmi ta'alluman wa ta'lima ma'a tawjih al-awladi ilayhi wa targhibihim fihi wa tashji'ihim 'alayhi wa liya'khudh kullun minna bi'ayni al-i'tibar ma qila lil-insani qadiman 'ilmuka ra'su mal wa 'aduwwuka jahlu ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد الجن والشيطان يا الله أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم